mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey mu ñëwaat ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen bi nag moom laa dugal histoire am démb nag histoire bi ngeen déglu xale bu jigéen bi nga xam ne moom la tantam accusé daa di ne moom moo présenté jëkkëram ndaw soosu mu dajaloon doon ko coiffé ca salon de coiffure ba tante ji daa di ko doon mujjee génne kër gi ba mu dund lu metti ndax bi ko tante ji di génne boobu xale bu ndaw la mu jooy ko jooy yu méttee metti gis ngeen histoire bi fa mu mujjee nee na nag ginnaaw ba histoire tantam bi passé dafay daal di histoire koo xamante ne yaayam bi ko sukku jur la nee na nag bu dee dëgg rek moo neex yàlla tantam bi nga xamante ne moo bokk yaayam ndey ak baay te dunduloo ko lii mu ko dunduloo accusé ko loo xamante ne pure coïncidence la nee na tante yooyu sax ñoo tane waaye yaay ji ko sukku jur moom lam ko dunduloo ci àddinaam su ko fi doon nettali fii ba 30 ans du jeex ndax nee na yaay ji yaru ko wax na leen ko ci histoire be ba mu juddoo ba am 2 ans lañ ko daal di jox maamam yaayam yaru ko papaam yaru ko waaye moom ci boppam ndeysaan dafa am benn amour boo xam ne rek daka jël a féetale ko ci yaayam ndax nag moom nee na bi mu xàmmee ba tey ku mësa ragal ak waajur la mais nag nee na ak kii di yaayam daal a delloowu ko loolu yaayam daal dunduloo na ko les purs moments de sa vie nee na mun na ne sax ne xëy na tantaam bi nga xamante ne contre na ko ci loolu la roy moom tamit ba di ko accuser ba di ko def loolu kenn xamul mais daal en tout cas lu mu ci mën a wax mooy tante bi sax a tane mais yaay ji ko sukku jur moom daal dafa mel ni rek gis ko ak gis butitam la yemale. nee na actuellement nii nag moom xale bu jigéen bi benn soulagement rek la am mooy yàlla def na am na jëkkër mi ngi Maroc te jëkkër bi mu am tamit jëkkëru naar la mais nag nee na wax dëgg fa yàlla àddinaam dafa metti lu waral àddinaam metti parce que nag dafa manqué affection familiale nee na maanaam fameem daal benn tantam rek moo ko ci bëgg muy tantam bi nga xamante ne bi muy def formation moo ko fayal tantam boobu aussi mi ngi bitim réew waaye nee na kii di yaayam daal moom wax dëgg fa yàlla ak famille yaayam daal ñoom dañ koo daal di beddi nee na papaam aussi bëgg na ko mais papaam loxoom a jotul ginnaawam nam ko war a jàppalee mënu ko kaa jàppale yaay ji nag moom dafa mel ni daal dafa am benn haine wala benn rancune bu mu ko dencal moom te moom mënul comprendre lan moo waral yaay ji daal di koy def loolu ma ne ko cey nee na bi nga xamee ne nekk na Maroc ak boroom këram nee na yaayam du juum sax yëkkati téléphone woo ko nee na benn mbokkam xalaatul am ak moom benn affinité kanta tantam bi ko defoon lu metti moom da ko mujj jaxaseeg ay doomam ba doomi sax daal di koy bàyyi waale te doomi bu ñu musaana jóge France ñëw Sénégal vacances ñoom ñoo doon ànd di fo waaye nee na bi tante bi waxee ne dafa présenté jëkkëram ndaw soosu ba tey doomi sax dañoo mujj couper ay lien ak moom maanaam fameem daal ñëpp beddi ko te moom nee na wax dëgg fa yàlla amul ak kenn ci ñoom ak xaar ma yàlla ba tax na nag affection bi nga xamante ne moom la amul ci fameem nee na lu mu koy jooy da koy jooy guddi di ko jooy bëccëg nee na moom su toogee ba mu yàgg moo yëkkati téléphone am su bëggee dégg yaayam moo koy woo nemmeeku ko su bëggee dégg ay sëram moo leen woo nemmeeku leen waaye nee na kenn ci membre de fameem lijjantiwu ko faalewu ko maanaam bu leen woowee téléphone sax day mel ni woo bi da leeni xatal comme si daal ñoom amuñu envie wax ak moom te moom mooy toog sax ba mu yàgg xelam nekk ci ñoom mu daal di leeni woo nee na nag benn bis mbekku internaute yi yàlla def mu ñëwoon a Sénégal waroon a lijjanti benn papier moom ak jëkkëru naaram boobu nee na nag yàlla def bi mu waree lijjanti papier boobu yaay ji ci boppam amul ay këyit nee na nag ñàkk gi yaay ji ñàkk këyit nag daal di koy créer sérieux problème moom tamit ci wàllu këyitam ndax nag am na këyit yoo xam ne boo koy lijjanti faaw ñu laaj la sa pièce d'identité sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor nee na nag bi nga xamee ne yaayam amul ay këyit te jëkkëram bi moom naar la comme par exemple ñun ni ñu amee patience di dem ca bureau yi ñuy defaree ay këyit ñu ñuy renvoyer tey ëllëg maanaam naar bi xamul loolu naar bi moom dafa jàpp ne rek affaire administration boo ñëwee déposer li nga war a déposer warul dire 2 fan ñu jox la say këyit nee na par contre nag Sénégal loolu amu fi dangay dem ñu naan la demal tey suba ñëwal ngoon ginnaaw suba
nee na nag bi nga xamee ne ñu ngi war a lijjanti papier boobu moom ak jëkkëru naar bi nee na nag naar bi jaabante moom it mu jaabante ba sonn ñu ko koy renvoyer nee na jëkkër ji daal di koy poser ay question moom ko comprendreul parce que nag soo déposé li nga war a déposé joxe li nga war a joxe yépp wax dëgg fa yàlla këyit di warul traîner ay 2 ou 3 jours te fekk joxuñu la say papier mais lu waral à chaque fois soo demee ñu naan la tey ëllëg ko suba ginnaaw ngoon naar bi daan ne moom wax dëgg fa yàlla comprendreul lan moo fi xew. nee na nag dernier jour bi nga xamante ne moo desoon pour ñu jot këyit bi pour mën a lijjanti li ñuy lijjanti pour moo ko jëkkëram marocain bi ñu daal di dellu fële ca Maroc ga ñu nekk nee na nag dafa daal di obligé moom ndaw si mu daal di fay xaalis bu bëri pour mën a jot ci këyit boobu ndax nag jaabanteloo bi ak demal ñëwal bi dafa daal di mujjee exagéré ba jëkkër ji sax dafa jaaxle woon ne moom musul xam ne kon lii nii lay doxee fii ci réew mi. nee na nag ginnaaw bi mu fayee xaalis bu bëri boobu nga xam ne xaalis bi mënoon na koo jural njëriñ mais tellement que papier dafa yàqamti woon dafa obligé fay xaalis boobu nee na nag benn jour muy waxtaan ak yaayam comme ni doom di sekkeeg yaayam kaf wala di mbalaganteeg moom di tooñanteeg moom nee na moom daal yàlla daal di koy nattu mu daal ne waa yaay lii lépp yaa ma ko yóbbee ba nga amulee këyit nga waroon a lijjanti ay këyit te nga xam ne dangaa njaboot ndax nag soo njabootee soo amee problème mu këyit danga koy daal di lijjanti soo ko lijjantiwul sa njaboot bu ñu soxlaa seeni këyit day metti si ñoom gis nga xaalis bi yépp ma fay xejoon na ci ñun waaye maa ngi ni obligé fay ko uniquement rek pour ñu mën a jot papier bi ndax nag sama jëkkër jaabante na ba sonn xamul lu ni mel. nee na vocal bi nag mi ngi ko envoyé woon yaayam ay 13h jàpp na rek loo xam ne xej na ci diggante ndey ak doom te it nee na ndey joo xamante ne lépp lu mu ñàkk ci àddina yaay ji yóbbee na ko ndax nee na liggéey bu mu mus a am musul lekk bàyyi ñaari waajuram nee na néegu yaayam boo fa duggee buñ ne newul toogal doo toog te nee na lépp xaalisam la ne moom daal mooy genre nit boo xam ne ragal na ak waajur lu mu liggéey bokk ko ak yaayam ak papaam te it ay sëram tamit fàttewu leen benn yoon waaye nee na loolu daal ñoom ñëpp dañ koo jël gas ba mu xóota daal di suul nee na nag kàddu gu ndaw googu rek mu daal di koy wax yaayam te nee na sax ci ay kaf la ko jëlee woon daan na ko yaay lii lépp yaa ma ko teg boo amoon këyit kon heure bii duma fay xaalis bu ni toll pour mën a jot papier bii may lijjanti. nee na yaay ji daal di lire vocal bi daal di noppi ba ay 19h nee na yaay ji daal di koy tontu vocal boo xamante ne mbokku internet yi ba mu ko dégloo xar suuf si rek dugg si la bëggoon ndax comme si ka daal yaay ji moom da koo dencal loo xamante ne moom bu fekkee ne dafa def yaay ji dara na ko yaay ji wax ndax moom nag dèjà yaay ji yaru ko koo dëkkalul nag mënu leen a am ay jafe-jafe kon lan moo waral yaay ji moom en ko rek ba tax na supporté lu ko lu toll ni itara fatal ay ni ne ko loolu day am de am na ñoo xam ne dañuy jur seen doom rek mel ni daal doom ji gis ko gis seen buti di la ñu yemale man nag loolu moom war nañoo wax lu koy waral. nee na yaay ju tontu ko ni ko xam nga lu ma lay yëgal bu fekkee ne li ma amul këyit moo tax nga naan man maa la ko yóbbee dama bëgg bis ni ki tey nga bàyyi ma àddina ak àllaaxira na mel ni daggewoo sama butit lépp loo am ci àddina suur naa ko àddina ak àllaaxira bul ma defal dara yow sax soxlawuma sa dara yaay sonn di ma defal rek waaye man sa dara bëgguma ko man nga ñàkk maa defal sax moo ma gënal nga may defal. nee na nag wax dëgg fa yàlla bi ko yaay ji waxee loolu affaire bi jële ko kaw ndax nag ci kaf dongu ak tamit lépp lu yaay ji am moom moo ko def ba pare yaay ji wëlbatiku di ko wax loolu daal nee na yëf yi metti ko nag mu jooy ko ba sonn nee na nag cette fois-ci nag mu daal di jàpp njàmburam ndax dafa sonn nag neexal na yaay ji côté bu ne mais yaay ji daal jubluwu ko nee na nag ci la daal di toogee moom it ñeenti weer woowul yaay ji yónneewu ko comme nam ko daan yónnee daal di jàpp njàmburam maanaam cette fois-ci daal mu daal di gis boppam. nee na nag tantam bi ko fayaloon formation coiffure boobu tantam bi moo yëg coow li daal di koy woo téléphone daal di koy dëfal dalal ko ne ko diw yaay nu mu mënti mel yaay kenn du ko topp malgré wax na wax jooju waaye yow yónnee ko la nga daan yónnee nga toog di ko seetaan bien vrai que nee na soxlawul sa dara ci wax ju ñàkk fayda ji mais yow continuer rek li nga doon def. nee na nag mu daal di koy continuer chaque fin du mois mu jox benn sëram xaalis bi yónneetu ko ci téléphone yaayam directement mais benn sëram la koy jox sër bi jox ko yaayam te nee na nag mbokku internet di li ko ci jaaxal mooy su yónneewee xaalis bi yaay ji dina jël xaalis bi daal di koy lekk mais daal day continuer daal di téye meram nee na faaleetu ko lijjanteetu ko nee na nag moom malgré
déglu na conseil yu tantam bi ndax moom naka jekk sax dafa fekk ne moom dafa ragal ak waajur donte nag mi ngi def lu mu mën mais yaay ji gisu ko mais daal déglu na conseil yu tantam bi chaque fin du mois mi ngi koy dugalal xaalis yaay ji bu jëlee xaalis bi da koy lekk ba pare ne pat continuer nee na da koo mere nee na ba tey rek moom mu continuer ci li muy def nee na kanta papaam nag papaam ku ko ñaanal la papaam moom fu mu toll mi ngi koy sant ak di ko gërëm ak di ko ñaanal ci taxawu bi mu ko taxawu mais nee na daal li mu dund ci àddinaam mbokku internet yi metti na nee na imagineel say waajur kenn jubluwu la xanaa papa ji te papa ji mënu ko woon a jàppale ba mu gënee nekk xale yaay ji moom ci famille ci yax bu rëy la bokk ndax ay mbokkam yépp ñu nga bitim réew yor seeni teraanga yaay ji kese moo des Sénégal maanaam yaay ji nammul dara mais n'empêche loolu moom tamit mi ngi jàppale yaay ji lu mu mën mais nee na yaay ji daal jubluwu ko mayu ko benn yoon li nga xamante ne moo di kanam tout le temps rek ay rejet ak ay jàndi rek la yaay ji daal di dëkkee ak moom nee na parfois mu daal di toog ci ay xaritam gis nag ñenn ñi seen yaay yi di leen woo di leen nemmeeku naan leen diw dama laa namm dama laa gëj a gis gëj naa dégg sa appel lu xew nee na nag bu ko defee ñooñu ne fa di saafonteeg seen yaay yi di kaf ak seen yaay yi di def ak seen yaay yi lu ne nee na nag ndeysaan moom loolu da koo manqué nee na nag su déggee loolu wala mu gis loolu su ñibbee ba wéet tey jooy yu méttee metti ndeysaan te yitte ci vocale sax mi ngi jooy nee na nag loolu na koo metti ndax nag nga am ay mbokk mel ni amoo ay mbokk kenn faalewu la kenn lijjantiwu la nee na tantam bi kese mooy tantam bi ko fayal formation kooku daal moo jékki-jékki woo ko nemmeeku ko nee na bu amee lu ko nakari kooku lay woo partager ko ak moom su ko dara naqaree day woo tante boobu expliquer ko tante bi defal ko delloosi ko dalal ko nee na bu dul woon ak tantam boobu dina fi gën a ñaaw bien vrai que nag mi ngi sant yàlla am na jëkkëram mais ku ne xam na ne jëkkër boo xam ne yéen ñaar bokku leen xeet naar la yow ngay sénégalaise parfois complication dafay daal di juddu ndax nee na jëkkër ji amul problème sax mais dafa xaw a compliqué nee na ba pare nag boole ceeg sa yaay bi la sukku jur du la nemmeeku amul ci yow benn amour jëkkër ji sax mun na dem ba rendre compte kii yaayam bi ko jur sukku jur a faale wu ko lijjanti wu ko mais nag nee na ku gëm yàlla la comme nag neexal na yaayam de gauche à droite mais yaay ji nanguwul neexal bi nee na gëm na yàlla te metti na ko nag ndax bu sañoon day am amuuru fameem mais fameem daal commencé ko ci yaayam ak ñenn sëru yaayam yi dañ koo beddi kenn daal moo ko ciy jàppale mooy ki ko fayal formation bi ak di ko conseiller ba naan ko bu ko topp yónnee ko chaque weer li nga ko war a yónnee nee na imaginel yaay joo xam ne loo am bokku koog moom mais ba léegi daal gis la ak gis bu ditam la yemale nee na nag ba léegi dundam dafa dëkkee jooy guddi a jokkee jooy bëccëg nee na nag mi ngi sant yàlla Maroc moo ko gënal Sénégal foofu lu waral nag Maroc gënal ko Sénégal ndax nee na bu ñëwee Sénégal ñi ko war a dalal ñi ko war a toog ak moom waxtaan ak moom dañ koo beddi kenn ci ñoom du ko faale du ko lijjanti ba tax na léegi Maroc mujjee na ko gënal Sénégal lu ko waral mooy am na fa ay yaay am na fa ay ndijaay am na fa ay xarit nee na nag ñooñu dañ ko jàpp considéré ko comme seen propre doom ndax waxoon na leen ko ci histoire bële ne moom dafa mel ni jàmbur yi ñoo ko gën a bëgg ko propre famille nee na nag ba tax na comme Maroc yàlla boole na ko ay mère yu ko bëgg ak ay ndijaay yu ko bëgg ñoo xam ne bokkuñu dara mais dañ ko jàpp rek comme seen propre doom ni ñuy traité seen doom lañ koy traité nee na naka tax na instant bi sax Maroc gënal na ko Sénégal ndax bëggul teg tànkam Sénégal bu ko defee yaayam di ko ignorer di ko rejeter xol bi di tàngati muy dëkkee jooy a dëkkee bëccëg nee na nag wax dëgg fa yàlla lii daal la amoon pour partager ko ak mbokku internet yi ndax nag xam na ne bu bëggee wax histoire am ak li ko yaayam dunduloo si métti te fii lay jaaree histoire am du jeex mukk ba tax na mu daal di koy tënk daal wax digganteem ak tante bi après mu daal di indi digganteem ak yaayam bi ko sukku jur yaay ji nag moom nee na loo xalaat ci àddina ci ñaaw teef rek def na ko te it moom nee na li ko jaaxal ak a mënal yaay ji lu mu am tànk yaay ji lekku si rek xolam du sedd mais nee na yaay ji daal ak gisul loolu a déggul loolu ba tax na mbokku internet yi mu leen di laaj moom daal wax dëgg fa yàlla yaay ji lu mu ko bañee yaay ji war na kaa wax quel est le problème ba tax yaay ji daal bu daggoon yàpp yaramam defal ko it yaay ji day gëmm ba di katuus ne gisuma ko wala ins bi chaque weer yaay ji mi ngi encaissé xaalisam mais iñaane na koo sax wax merci lu dul fas kanamam ba léegi continuer ne da koo mere continuer mer gi te nee na moom ragal gi mu ragal ak waajur moo tax mu daal di continuer li nga xam ne moo di yónnee bi ma ne ko ay ca soxna si bu la waxul jërëjëf yàlla wax la jërëjëf ndax nag yàlla mi ngi gis te wax dëgg fa yàlla
xaw defoo ko dara it dafa am ay waajur yu mel noonu rek parfois dañuy jël benn doom rek singale ko maanaam mel ni doom ji daal def maanaam dañ koy loolu dafa bëri ci famille yi ndaw si li mu indi nii c'est très important parce que da nga koy gis ci famille yu bëree da ngay gis benn waajur day jël benn ci doomam yi def comme si que doomam boobu du doomam da koy def yu sew yoo xam ne di ko def yoo xam ne mun na am dara sax partage ñëpp bàyyi doomam boobu te bu sonn amee doomam boobu la jàpp ne kooku moo war a sonn maanaam tey jii bu doon dox yónneen la wala mu bëgg ñu lijjantil ko dara doom boobu lay exiger na dem def ko mais moom par contre bu amoon dara lu muy maye wala lu muy séddale day mun na jox doomam yëpp daal di bàyyi benn doomam boobu loolu dafa bëri ci famille parce que dañ koy gis dañ ciy jot ay cas yu bëri ñoo xam ne sax dañ koy wax nii rek partager ko ak yow mais peut-être duñu bëgg sax mu ñëw émission nettali man nag problème boobu bëgg naa xam lu ko waral lan mooy waral en général doom bi gën a sonn ci ñoom wala doom bu ëpp yërmande si moom ci ñoom en général doom boobu la ñuy def loolu bëgg naa xam nag lan mooy waral loolu parce que loolu après doo comprendre luy waral li ndaw si nag lu muy dund lu metti la ndax imagineel nga toog sa yaay di dund amoo amuram moom mu mel ni ku la bañ te yow yaa ngi def effort bu ne pour satisfaire ay besoins am di ko jàppale di ko yónnee xaalis moom à chaque fois jour ba nga ko gënee defal teranga boobu jour boobu la gën a def comme si que yow defaloo ko dara par contre doom yi ko amalul benn njëriñ doom yooyu lay topp seen ginnaaw di daw di leen dawal a safaaw marwa li ma benn waaye doon wax naan ma sama yaay bu yoroon lekk ma xiif bay bëgg a dee lekk boobu am na sama benn sœur boo xamante ne kooku rek la koy dencal man su ma xiifoon bay dee sax duma ko jox moom daal kooku rek mairie nag li waral di def ñuy def loolu war nañoo wax lan la parce que nag loolu moo indi léegi rivalité entre des sœurs moo indi rivalité entre des frères parce que yow soo nekkee yaay nga daal di jël benn doom nga beddi ko nga jël kenn ki nga favoriser ko yaa ngi créer tension bu grave parce que yaa ngi créer benn rivaliser boobu nag soo ko créer yow yaa poussé sa njaboot ñuy wékkante te nag kenn ku ne war naa moytu njaboot ñuy wékkante comme ni ko Papa John waxee kenn ku ne war naa muslu yàlla di la may njaboot guy wékkante te nag loolu lu ko mën a dindi yow yaay ji si boppam yaa war a tëddee njaaxaanaay munoo am sa ñaari doom wala sa ñetti doom nga beddi ñaar ñi jël kenn ki rek def ko maaliki yow mi diini lu mu wax baax na lu mu def baax na waxam kese mooy dëgg neneen yi nga considérer leen comme des vauriens alors que ñoom ñëpp ci say butit la ñu daggee léegi nag loolu boo ko defee la woykat ba di wax jàmm du am fu dëgg amul su fekkee ne kenn ki rek moom nga favoriser bàyyi ñu ci des ñooñu nan la ñuy juboowee léegi nag sa njaboot di rayante di dóorante nit ñi naan leen xool leen ci seen yaay bu ngeen jàppantee seen yaay di ko neex alors que yaay ji ci boppam moo créer conflit boobu loolu nag dafa bëri jamono yi may waxee ak yéen parce que li ñu koy gis ci famille yi dafa bëri man nag bëgg naa xam mbokku internaute quel est le problème lan la nan ngay juree dëgg la xëy na gars yi des fois ñu ne di nga jur doom nga am koo si gën a bëgg mais bul fësal wala bul def de telle sorte que ñeneen ñi dañuy frustré wu léegi nag nga créer problème sa biir propre famille xale yi di rayante fii di mbëkkante kenn ki nga xam ne moom nga favoriser mu defane moom moo gën ñi ci des parce que gàtt xel weesuwul koo bokkal benn ndey bokk ko benn baay gënoo ko juddu ba pare nga jàpp ne yaa ko gën lu waral loolu parce que sa yaay moo la teg benn niveau boo xamante ne bëgg a rabaisser ñi ci des léegi nag jamono ji ni mu bëree loolu il faut que tamit parents yi baali si xel parce que tas na kër yu bëree bëri ndaw si nag ñu koy masaw bu baax a baax parce que vocalam yëpp da koo jooy ndeysaan vocalam yëpp da koo jooy lu waral mu jooy ko mooy rejet bi nga xamante ne moom la ko yaayam rejeté faale wu ko et malgré boobu ba léegi xaalis bu mu liggéey chaque fin du mois mi ngi dugalal yaayam xaalis yaayam di ko jël mais bu ko jëlee ba pare danaan pat ko maanaam daal kii safu ko moom bu ko defaloon àddina li si biiram sax gisu ko ndax wane na ne moom daal amalu ko njëriñ mais li mu kafee ak yaayam am na ñuy kafee ak seen yaay lu ko ëpp am na ñoo xam ne lu ëpp lañ koy kafee yaay lii yëpp yaa ma ko yóbbee soo amoon carte d'identité du ma sonn loolu dara nekku si loolu rek jar na nga ne sa doom bàyyi ma àddina ak àllaaxira lu may defal soxlawu ma ko ba mu dëkkee jooy guddi jooy bëccëg mais nag soxna si courage yàlla baax na l'essentiel li la sa tante bi wax continuer ko yow chaque fin du mois génneel ak kam ndax lu mu metti moom moo la jur
te li ngay lekk di ko si jox noonu dalay yokk rek mais du la wàññi. chaque fin du mois li nga liggéey wërsëg bi la yàlla di may jël ko nga yónnee ko Sénégal bu ko doon gas di ko suul sax yow bul sax di ko lijjanti mais yow àqam génne sa àq papa ak képp koo xam ne yàlla def na wërsëgam ci sa li nga am nga jox ko wàññiwul la dara. yàlla baax na te nga bàyyi jooy yi parce que nag lu tolloo li nga envoyé ci nombre de vocal yépp nga bugg koo jooy loolu bu yàggee mun na la créer ay problème. del tudd yàlla bu baax a baax tey ñaan foo tollu xëy na yàlla baax na bis dina ñëw sa yaay daal di dëpp xam ne nag doom ju am yërmande nga si moom yàlla baax na courage yàlla mi nga xam ne nag mi ngi gis lépp moom même bu la remercié wul yàlla seede na ne yow li nga warloo ak moom yaa ngi koy def. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di ngeen daal di encouragé ndaw si ndax ndaw si nag moom vocal mi boo koy déglu sax yow da ngay am envie jooy tellement que vocal yëpp da koo jooy ndax nag manque d'amour bi mu manque ci propre famille au contraire moom bu sentiree amour rek ci ay jàmbur la ko sentiree bien vrai que amouru jàmbur neex na mais nag li olof di wax wéy xawma béy ci say weewu tànk maanaam ñi la war a soutenir buñ la beddee donte boo amee amuuru ñee seen bos dafay xaw a manqué ñu lay masaw bu baax a baax. yàlla baax na yaay booy bi xëy na xel mi dina del si mu xam ne nag yow doomam nga. ay ca mbokku internet di ngeen encouragé ndaw si bu baax a baax parce que vocalam yépp ndeysaan da koo daal di jooy. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal suñu maam a Tabara Diène fële ca Pikine tali bu mag maam booy maa ngi lay ziyaara bu baax a baax nuy ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé maa ngi koy ziyaar bu baax a baax. El Hadj Cham Atlanta maa ngi koy nuy Absa Diop ca Italie nuy naa leen bu baax a baax. Ismaïla Fall Wakam moom tamit duma ko fàtte benn yoon tarkalla maa ngi koy ziyaar bu baax a baax ak képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission nettali ma lay ziyaar bu baax a baax. joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali. d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café